motax mu ne tilka rusulu yooye la yenente faddalna gënalena ba'dahum ñen ci ñom ala ba'din sa ñen ña minhum amna ci ñom man kallama Allah ku waxal yàlla kana koku moy Musa wa rafa'a yëkkatina ba'dahum ñen ci ñom darajatin ay darajat ci yenente yi dégg nga mu ne wa aatayna joxoon naa Isa ibn Maryama al bayyinaati lay yu leer nañ wa ayyadnaahu jëgëralee woon naa ko bi ruhul qudsi si Jibril te dana la ko leeralal ci kanam mooy fi muy wax naan damay dundal waaye bi iznillah lay dundalee wa ubrihul akmaha wal abrasa waaye yëpp mu ngi amee bi iznillah kon day defar rek yàlla nekkul rek mu nekk yàlla ne walaw sha allahu bu neexoon yàlla maqtatala du xeex alladina ñi nga xam ne min baadihim ñoo nekk seen ginnaaw min baadi ma jaathum ginnaaw boobu leen dikkale albayinaatu lu leer nañ walakin waaye ixtalafu wutee nañ fa minhum am na si ñoom man amana ku gëm-gëm gu sax wa minhum am na si ñoom man kafara ku wéd yàlla ne walaw sha allah ndax yonente yi yàlla da leen fee indi ñi ñëw di woote lu baax waaye fa xalafa min baadihim xalfun adaau sala wa tabahu shahawaati fa sawfa yalqawna gayya loolu moo fi nekkoon bu fi yenente yi nexee wali yi itam bañ fi jógee loolu lañ fi bàyyi rek ñee leen di wuutu ñu si ëpp foofu caaxaan rek walaw sha allahu bu neexoon yàlla maxtatalu duñu xeex walakin waaye allah yàlla yafalu mooy def maa yuridu lu ko neex yaa ayuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla anfiqu na ngeen dépensé mimma razaqnaakum li ma leen wërsëgal min qabli an yatiya njëkk muy dikkee yawmun bis boo xam ne laa bayhun amul benn njot fii sa bis boobu wala xullatun ak xaritoo du fa am ndax boo liggéey yowmal xiyaam lii rek am adduna bi tam looloo fi am mooy ku la booleeg man waaw ku la booleeg man wala loo may jox pour ma defal la ko àdduna bi fii loolu moo fi am boo liggéey yowmal xiyaam tam la yàlla wax nag ne loolu moom dama koy dagg waaw ndax bu boobaa wa taqatta'a bihimul asbaab sabab yooyu yëpp yàlla da koy dindi waaw moo tax boo réew muy Sénégal loolu daf fi bëri lool waaw yëkkati alal rek joxe li nga bëgg a am waaye nag yàlla ni ñu xamalaale ñun waa Sénégal nañu bu ngeen ñëwee ba fee loolu du fa am de da ngay indiwaale jaamu yàlla rek ma jël ko soo ko indiwaale wut alal joo bëgg a indi pour jox ma ko su boobaa dootuma ko nangu moo tax benn waaye doon ko wax mu ne dafa am réew moo xam ne boo demee ñoom dañ lay laaj loo man am beneen réew boo xam ne boo demee dañ lay laaj na la am sa diplôme am réew moo xam ne dañ lay laaj na ku la booleeg man waaw boo demee États-Unis d'Amérique ñoom dañuy xool loo man nga ne lii daa man ñu la defal li ma gis boo demee France ñoom këyit lañ lay laaj ban diplôme nga am boo ñëwee Sénégal ku la booleeg man waaw Sénégal moom ku la booleeg man moo tax dara du fi baax nag waaw loo bëgg ñëw di wuti liggéey xam-xam bi lu mu ko matee te boole wuñ la ak moom boo amul chance doo am ku la jël waaw ku la booleeg man rek nga ne diwoo ma booleeg man ñi jël la doon te xamoo dara waaw ku la booleeg man kenn boolewu maa yow man sama diplôme laa yor ñun la demal waaw loolu moo fi bëri de waaw loolu moo tax lu nekk da nga ko fi gis faux médecin da nga ko fi gis waaw faux gendarme da nga ko fi gis faux marabout da nga ko fi gis lépp faux Sénégal moom lépp am nañ faux waaw lépp am nañ faux waaw dégg waaw waaye yëpp yàlla moo ko bëggee noonu rek waaw yàlla nii la bëggee addunaam bi baxee ko nii waaw waaye nag boo gisee li tax mu baxee ko noonu dafa am ñoo xam ne da leen nar a mbugal te yàlla kum nar a mbugal du la teg si yoon da lay bàyyi rek yudillu bihi man yasha wa yahdi man yasha waaw mooy seet ñu ko neex mu yombalal leen yoonu jub ñu dem aljana mu seet ña sa def mu gàccal leen comme na ko borom risaala waxee woon sa commencement jàng kon nag lii mu ngi doon moo tax bu yowmal qiyaamee am na ñoo xam ne kenn du leen ramm kenn mënu leen a ramm moo tax gis nga ku fonkul sa jaamu yàlla di xaar ku la ramm boo bokkee sa ñañ wartu ramm su boobaa da nga sonn de ndax bul fàtte ñe yàlla doon wax ne maasalakakum ñañ doon wax ña nga xam ne malaaka yi bañ leen dugalee safara malaaka yi de lañ naan maasalakakum fii saqar qaalu lam naku min al musallin ñun julliwuñu woon walam naku nut'imul miskin wa kunna naqudu ma'a al qa'idin wa kunna nukasibu bi yawmi din hatta atana al yaqin loolu luñ leen wax li ma soxla woon mooy fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in waaw foofu kenn mënul leen fa ñaanal intervention ba mu dëgg kon toog wala julli woo nga tëdd di def lu la neex bu ëllëgee fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in benn intervention yàlla du ko nangu ci ñàkkaa julli kooku waaw ndax bëri na koo xam ne tey day toog ne dañ maa wàccee julli
sëriñ ba la koy wàccee bu ko demoon ba koy wàccee boppam la koy njëkk wàccee ndax dem di jàkk ji julli ji fajar ak bëccëg kon du ko wàccee boppam wàccee waale ko ay doomam ah waaye yow nga ñëw toog moom muy dem julli ji yebal doomam yi ñuy julli ñëpp di julli yow nga toog ne man sama sëriñ moo ne ma bu ma julli te sëriñ ba kat mu ngay julli ay doomam di julli ah ñam fonk yëpp ñu ngay julli sëriñ Tuubaa nee na képp ku dëkk ak ku dul julli nee na bu fekkee yaa moom kër ga génnee ko moo tax ku mel ni Ahmad Rafahi yal na yàlla guddal fanam day jàngale dëgg moo tax day wax toujours li sëñ bi bind nañ ñu koy firil di ñu ko wax waaw su boobaa ñu di ko xam ba pare di ko jëfee waaw buñ demee lu mel ni tasawudu sixaar rek nga xam ne yóbbalu ndaw yooya boo fa demee da nga fay gis mu jàngale fa lu am solo si wàllu julli ndeysaan moo tax nañu fonk suñu jaamu yàlla te loolu nag boo demee si murit tijaan ñëpp fekk ko fa ñoo xam ne duñ julli waaw am na ñoo xam ne ñu bari tarixa boo dem fekk fa ñu dul julli te lu ñu wax dañuy toog rek yaakaar ne garantel nañ ne li nga xam ne mooy aljana waaw waaye nit daal lépp looy def rek amal foo ko teg boo amul foo ko teg si dégg naa rek wala man la neex su boobaa bu ëllëgee dégg kon mu ngi noonu dégg kon yàlla nee na wala shafaa ramm du fa am mu ne wal kaafiruuna yéeféer yi nag hum ñoom azzaalimuuna ñooy tooñkat yi allahu yàlla laa ilaha illa huwa amul benn buur bu ñuy jaamu ko di jëriñ ñàkk jaamu ko di lor ku dul moom alxayyu mooy aju dund bu sax alqayyumu mooy taxawee lépp ñëpp laa taxusuhu du ko jàpp sinatun gëmmentu wala nawmun du caaginu nelaw lahu ñeel na yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaan wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf man zal ladhi ana kan mooy ki nga xam ne yashfa'u dana rammu xendahu si yàlla illa bi iznihi lu dut si ndigalu yàlla amul kenn koo xam ne dana ramm te yàlla waxut ko ne ko rammal yaxla mu xam ne moom yàlla maa bayna aydihim li nekk seen kanam wa maa xalfahum ak li nekk seen ginnaaw wala yuhiituuna duñu peeg bi shay'in si dara min ilmihi si xamu yàlla illa bi ma shaa lu dut lu ko neex wasiha ëpp na kursiyuhu seesam ba wala ngànguraayam ba asamawaati juróom-ñaari asamaan wal ard ak suuf wala yauduhu diisut ko xefsuhuma wattu asamaan ak suuf waxoo moom yàlla al aliyu mooy aji kawe al azim mooy aji màgg mu nekk aaya boo xam ne aaya bu am solo la aaya bu bëri ngëneel la nga xam ne aaya yi gën a fort ci alquran ci la bokk am na sax ñu wax ne moom la mu nekk boo xam ne Seydi Haaji Maalik Si waxoon na ne ku jàng fatiha ayatul kursiyu falaxeen de qul wallaahu falaxeeg naas yi nee na su boobaa yàlla nangul la ko wa man daa bi zi yujab bi ma raama min al matini wa man daa bi zi ala al yaqini yujab bi ma raama min al matini su fekkee da nga ko ñaan yàlla da koy nangu kon nag nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la baatu laa ikraha fi diin léeg-léeg nga gis ko ne la diine ji amul forcé aha kay bu ñu waxee ne diina duñ forcé nit mu dugg si waaye boo ci xasee dugg nag forcé am na waaw maanaam la ikra fi diin mooy nit ki kenn du ko forcé mu dugg si l'islam da ngay bàyyi nit ki mu choisir ba dugg si waaye bu ci xasee dugg nag sarta ya diina yëtëral moom force daf ko war a topp ndax l'islam ñaata ponk la am benn ak ñeenti charte léegi nag benn ponk boobu ñeenti charte ya mu àndal soo daakooree xam nga borom Laxdari ndeysaan borom xam-xam la sa commencement ba muy jàngale tawhid ba daf la waxoon ne la li njëkk war nit ki mooy mu gëm yàlla awalu maa yajibu ala al mukallafi tasxihu imaan yi summa maarifatu maa yuslihu bil imaan yi gis nga foofu mu ngi la fay junji sartay iman sartay islam sartay dégg nga islam ndax tey nit ki boo bëggee dugg si l'islam boo déggee ñu ne la ponki l'islam benn la ponku l'islam benn la yee fa def ay sarta la mooy nit ki bu ñëwee wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah bu deexoon tey du tere julli lañ koy tuddee dontu julleegut woorogut joxeegul asaka soo ñëwoon julli te waxoo ashhadu an la ilaha illallah julli ga du baax soo ñëwoon woor du baax soo ñëwoon aj màkk du baax kon ndeke
l'islam benn ponk la am ak ñeenti charte te charte day ajuwaat ci masruut bi tey su fekkee da nga bëgg charte bi mëntu wér te masruut bi amul xam nga wax léegi su fekkee dañoo wax ne da ngay seede ne amul benn buur bu dul yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni dafa ànd ak ay charte moo tax nit ki bu nit ki ñëwee nga bëgg ko dugal ci l'islam da nga koy tëralal ay charte yooyu mooy lan dafa ñëw ne damaa bëgg a dugg ci l'islam nga ne ko waaw at bët bu set da nga julli juróomi julli gis nga yaa ngi koy tëral ay charte mun la d'accord naa nga ne ko bët bu set da nga woor kon weeru koor at mu nekk da nga war woor benn weer mun la d'accord naa nga ne ko ja nga joxe asaka soo amee alal ji ko mat mun la d'accord naa nga ne ko aji màkk benn yoon ci sa dund daf lay war mun la d'accord naa yépp ay d'accord la waaye dafa ko ci benn nga ne ko nag waxal ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammad rasulullah gis nga baat boobu su koy wax rek dugg na ci l'islam moom ñëpp ci yem kenn feneetul ko ci l'islam te pourtant julleegul wooragul joxeegul asaka loolu moo tax ñu ne l'islam benn ponk la waaye nag ba mu waxee ashhadu an la ilaha illallah léegi nag dafa am sart yu mu tëraloon sart yooye nag suñ ñëwee iman gi soog a mat su fekkee ñëwul nag iman gi du mat léegi ma joxe ci beneen misaal li teqale baynal iman wal islam yàlla teqale woon nañu ko sa saaru hujuraat qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ndax lan wala maa yadxulul iman fi qulubikum gis nga tey borom ibnu ashir tam waxoon na la ko ne la wa taatul jawaari qawlan wa fi'lan huwa al islam gis nga maanaam tey boo ñëwee julli gi ngay julli woor gi ngay woor wax gu baax gi ngay wax lu baax loolu mooy islam waaye al imaanu nag moom ci xol bu lay nekk kon nit ki mën na ñëw di ànd ak nit ñi la ñuy def yépp te fekk gëmul sax waaye da koy mbubboo kooku tey mu ngi julli di woor di def lépp fekk te yoo da koy mbubboo rek waaye pour mu nekk ab jullit il faut mu gëm ci xol ci kon nekk tey gëm yàlla mooy li jiitu nit ki def ko waaye gëm yàlla googu nag du mën a guma wér lu dul ne lee dafa am mooy mu nangu koo kii lii waree ne tey léeg-léeg nit ki wax dara loo xam ne nii da koy wax ba pare te fekk gëmul ko moo tax ñu tëralal ko ay chartas te surtout munafiquna nga koy jàngee yàlla waxoon naafiqiina iza jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu waaye wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun waaye léegi ñoom li ñu wax dëgg waaye yàlla ne waxuñ dëgg c'est parce que lu tax mooy ne wax nañ ko ci seen làmmiñ foofu islam ñëw na waaye iman amagul est-ce que xam ne maanaam wax nañ ko ci làmmiñ kon mu ngi mel ni islam am na mooy mel na ñu ngi ko jébbalu di ko def waaye nag xol bi gëmagul ko moo tax nag yàlla ne kon qaalatil arab yàlla ne ñoom wax nañ ne annaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu yàlla xam na ne yow yaay yonent waaye wa ya'lamu innahum la kaatibun yàlla xam na ne ñoom waxuñu dëgg mooy lii làmmiñ yi wax ak la nekk sa xol ba bokkul kon lii mooy li ci nekk kon nit ki pour mu gëm yàlla day nangu charte yi ba pare beneen bi mooy am na leneen lu ñuy def ci jàkka yi te ñu bari duñ koy bàyyi xel ndax man fekkee naa ko lu dul benn yoon Saint-Louis gee fekkee naa ko mooy nit ki dafa ñëw di dugg ci l'islam ñu sang ko wat ko indi ko ci jumaa ji ba nit ñi di waaji julli ñu ne kii nag day waaji dugg ci l'islam ñu ne ko tuddal baat seede yi mu tudd ko ñu ne ko léegi da ngay julli ànd ak ñun déedéet kooku mën a gute julli nit ki sangu moom sangu woon balaa dugg ci l'islam sangu moom wéragut ndax l'islam dara du wér ci l'islam te duggugoo ci l'islam da ngay dugg ci l'islam ba pare lay wér kon lu ñu war a def dañ koy dugal ci l'islam ba pare bu ñu paree ñu sanguloo ko sangu farata suñu paree ñu jàppuloo ko suñu paree nag ñu soog koo julliloo waaye tey jàppuloo ko defloo ko lépp ba pare soog koo dugal ci l'islam waa léegi nag jàpp gam jàppoon ci fan la ko jàpp kon l'islam nit ki bu duggagut ci l'islam bu duggee ci l'islam lépp lu jiitu woon dagg na léegi nag ginnaaw ba duggee ci l'islam la kon nit ki bu ñëwee bëgg dugg ci l'islam dañ koy wax loo baati seede yi même yonent bi noonu la ko doon defee boo tase woon nit ci xare mu nga ñëw ne ko waxal ashhadu an la ilaha illallah mën na ko wax te du sangu du jàpp du def dara day d'accord dugg ci l'islam su paree nag ñu jàngal ko nan lay sangoo mu sangu bu paree nag du commencé jëfi l'islam yi waaye nit ki nga dugal ko ci jàkka ji mu ñëw yow jàppal nga ko jàpp loolu foo ko teg te duggagut ci l'islam jàpp loolu te l'islam lépp lu ko loo xam ne duggagoo ci l'islam soo ko defee pour l'islam d'accord
nii la demee kon loolu nañ di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu nit ki buñ ko bëggee dugg si lislaam nañ ko si dugal ba pare sanguloo ko soog koo sanguloo buñ paree soog koo jàppuloo suñ paree lépp def waaw moo tax bokk na sa sangu farata ñu ne ku dugg si lislaam waaw waxuñ kuy waaj a dugg si lislaam ne dañ ne la sangu farata bokk na ci ku dugg si lislaam kon day dugg si lislaam ba pare ndax ki duggut si lislaam bu demee njaalo ji est-ce que yow da nga koy rey doo ko rey parce que lislaam tënkagul ko kon nag day dugg si lislaam ba pare attay lislaam soog a dal si kawam xaw nga la ñuy wax dégg nañ ko dégguñ ko nag dégg kon la ikraha fi diini suñ ko waxee mooy nag ku duggagul si lislaam kenn du ko forcer pour mu dugg si lislaam da nga koy gaaral lislaam su bañee booy xeex ak moom waaye nag di dugg si lislaam force waaye boo xasee dugg si lislaam nag jëfee moom force lay nekk waaw jëfee force lay nekk waaw dégg mu ngi noonu qad tabayyana leer na ar-rusdu njub min al-ghayy si ak beew mooy lu bon fa man yakfur ku weddi nag bi taaquuti si seytaane te taaquut am na ñu wax ne xërëm la waaye taaquut mooy lépp loo xam ne jaar na sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne yaa ngi koy bokkaale ak yàlla rek loolu day dugg si taaquut waaw dégg nga nee na nag ku bàyyi taaquut mooy seytaane ak xërëm yëpp moo tax sax boo xoolee jalaal ash-shaytaan wal asnaam la wax dégg nga wa huwa yutlaqu ala al mufradi wal jami mu ne wa yuminu mu gëm billahi si yàlla kooku dafa xadis tamsaka jàpp na bil urwati sa buum al wusqa bu dëgër ga buum goo xam ne lan fi saama di sëriñciku laha ñeel ko wallahu yàlla samiun aji dégg la lépp loo xam ne yéen a ngi koy wax waaye xalimun aji xam na lépp lu ngeen nar a def allahu yàlla waliyu mooy aji méngoo te nar a dimbale alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ yuxrijuhum dana leen génnee min adulumaati jugee si lëndëmug weddi ila nuuril imaan yi jëm si leeru gëm yàlla walladina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ awliyaahum ñooy méngoog ñoom attaaqutu mooy seytaane ya wala xërëm ya yuxrijunahum danañ leen génnee min an nuuri jugee si leer ila zulumaati jëm si lëndëm dégg ila zulumaat ulaika ñooñu asxaabu naari ñooy borom safara mooy ñooy waa safara xum ñoom xaaliduuna way sax lañ dakk fiha safara sa alam tara kanaa gisoo ila alladi jëm si ki nga xam ne xaaja ibrahim te mooy namrud saay boobu da doon dagg santeeg maam ibrahima ne ko yow kan mooy sa borom ndax yow da ngaa wax ne da nga am yàlla kan mooy sa yàlla soo ma ko xamalee su may dugg ma dugg su ma duggut ma xam nu may def ibrahima ne ko yàlla ji ma xam ne moom lay wax de mooy ki moom nguur yëpp yàlla mooy ki nga xam ne mooy dundal te mooy rey moom mu dem jàpp ñaari ni rey kenn ki bàyyi kenn ki ne ko ñii man maa rey kii dundal kii su ma neexoon léegi mu dee waaw su ma doon dagg dox gi mu dee kon nag rey naa kii dundal kii loolu nag man maa koy def ba mu waxee loolu nag ibrahima nag ne ko waaw léegi yàlla de mooy jël jant bi mu jugee ci penku bi yow léegi dañoo bëgg nga indi ko mu jugee soxu foofu mbir am na di ndax tey xam nga loolu dafa nekk loo xam ne lu taxaw léegi la def ko yàlla jël na jant bi mu jugee ci kii bi nu mu tuddati penku bi léegi yow jël ko mu jugee sow bi léegi nag foofa la yokkatee ba xamatul lu muy wax kon dafa nekkoon koo xam ne kuy réy réy rek Namrud moomu gis nga bi ko yàlla rey rawu tuuti la ko yàlla boole pour mu rey ko te loolu yëpp yàlla day wane ne nguur ak doole yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko moom te kanaa xamoo ne yàlla li mu wax ne walillahi junuudu samaawaati gis nga soldaar yooyu wala ardi googu lu jar a seetantal la xoolal tey yàlla bu bëggee alak aw nit lu ko neex boole leen ak moom bu ko neexee day toog rek benn virus lay jël rek xoolal at yee si ginnaaw ba mu ñu bëggee noggatu tuuti dañoo toog rek ñu ni ab virus dugg na si àddina bi ñëpp toog kenn xamatul loo war a def adduna bi yëpp nekk fitna crise bi ñu nekk yëpp si loolu la jógee ba tey jii xoolal loolu ñu toog tuuti ngay dégg zilzal yi commencé am si adduna bi tremblement de terre yi commencé am loolu yëpp ay nattu yàlla tey yàlla bu bëggoon a alal ni ñu lu def wa zulzilu zilzalan shadidan day xëy suba rek di yëngat suuf si rek nit ñi di maabu di daan luñ ci man mënuñu si dara kon nag yàlla ku bëri yërmande la waaw ku bëri soldaar la tam waaw léegi nag mu laaj Ibrahima ne ko dégg
rabbi sama borom allazi mooy ki xam ne yuhyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey xaala mu ne ko ana uhyi wa umiit man damay rey di dundal mu génnee ñaar ca prison ba rey ci bàyyi ci xaala ibrahima ne ko fa inna allaha naka yàlla yëti mooy dikkee bi samsi si jant bi minal mashriqi sa penkuwaay ba fati indil biha ci moom minal maghribi mu jugee suxuwaay fa bu hitat mu dal di yokkat mooy mu échec dégg nga mu wedem allazi ci nga xam ne kafara weddina wallahu yàlla laa yahdi du jindi du jubal alxawma nit alzalimina ñi nga xam ne dañuy tooñ muy nettali keneen kooku mooy Xusayru moom nga jàngoon ci alquran mu ne wa qalat il yahudu Xusayru ibnullah wa qalat il nasara masihu ibnullah waaw gis nga gaa yi bu ñuy wax dara moo tax lépp yàlla da koy indi ngir fitnaal nit ñi tey Xusayru mii dafa romb baytul muqaddas romb dëkk boobu nam ko xamee woon dëkk ba ràpp na lool ndax dem nañ ba jamono boo xam ne ña fa ne woon yëpp gàddaay nañ jógee fa dem feneen dëkk ba ràpp moom nam ko xamee woon ak na dëkk ba mel daal léegi yéeme na xam moom lu mu waroon a wax dëkk bii de moom xaw ma nan la ñuy def ba defaraat ko nam meloon waaye moom dafa wax ne yàlla xaw ma nan la yàlla di def ba defaraat dëkk bi waaw kayfa yuhyi llaahu haazihil qarya waaw dëkk bii nu ko yàlla y defaraatee yàlla nag ne ko waaw léegi comme man nga laaj nu mu koy defaree danaa la ko wan si la ko yàlla nelawloo mu nelaw dégg nga téeméeri at waaw téeméeri at mu nelaw ba mu nelawee mu ngi yore woon mbaam moo xam ne moom la waroon ak lekk ga mu yore woon waaye gis nga yàlla xereñte gi mu xereñ yàlla da koo nelawloo téeméeri at rey mbaam mi dee ba yàq yi tasaaroo mu bàyyi fa lekk ga nañ ko toog jeexoon na la mel dara changé wu ci yooyu yëpp dafa am lu mu ko ci bëgg jàng bëgg ko wan ne ko man may seet lu nekk lu ma neex ma baxee ko noona bi nga xamee ne nelaw na téeméeri at mu yeewu bi mu yeewoo nag commencé di xool nag moom fi mu nekk mu gis dëkk bi defaraat nañ ko ba dëkk bi baax rafet lool léegi nag moom mu jàpp ne sax moom dafa tëdd nelaw yeewu rek yàlla ne ko déedéet yàgg nga fi de xoolal sa mbaam mi mu xool mbaam mi gis yax yi ni ñu tasaaroo yàlla dekkalaat mbaam mi muy xool ba lépp nekkaat na meloon mu ne ko xoolal sa ñam wi mu xool ko gis dara changé wut ci foroxut deful dara na meloon fi la xamee ne nag yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki man lépp mu wàññeekuwaat ba mu demee doomam ja nga xam ne dafa fekkoon doom de di juddu te moom ba mu fi jógee mu ngi am 40 ans doom jam fi bàyyi woon muy soog a juddu doom jooju am na téeméeri at moom mu ngi toll ci 40 ans waaw ba ñu yeggee nag mu ñibbi dëkkam ne moom mooy Xusayru fekk booba jabar jët mu ngi fa jabar jaa ngi dund ndax bul fàtte ne bu njëkk mag ñi dañ daan gudd fan ndax junni at dañ ko daan dund am ñuy dund lu ko gën a suufe ba muy gën di wàññeeku ba fi mu yegg si fii léegi nag soxna si bi Xusayru ñëwee nag nëyoo laajte kër Xusayru ñu wan ko mu dem fa bi mu demee këram nag fekk dëkk ba tam changé na mu fekk fa benn paa boo xam ne mu ngi toog te paa boobu nekk mooy doomam jam fi baxoon te moom mu ngi toll ci ak garan waaw nekk waxambaane wu dëgër mu am ñeent fukki at waaw wa balaqa ashuddahu dégg nga xataa iza balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana waaw gis nga moom mu ngi toll ci digg dooleem ndeysaan bi mu ñëwee ne man may Xusayru ñuy waay lii moom nan la mën a demee boobu soxna si sax ndeysaan bëri yi gisatul waaye nag mu ne ko soxna si ne am na benn mandarga de bu ma ko mën a xàmmee Xusayru am na lu neexoon ci ginnaaw gi loo xam ne nii man bu ma ko laalee rek danaa xam Xusayru laam de Xusayru mu laal ko gis ko si mu ne Xusayru de bokkoon na si ñi nga xam ne mokkaloon nañ tawraat ñi woo Xusayru tari ko laa ñu ne nag waaw lii dee kon dëgg la kii mooy Xusayru ñu ne nag kon Xusayru bii kii doomu yàlla la gis nga foofu lañ ko tuumalee ne wa qaalatil yahuudu Xusayru ibnullah gis nga ñoom suñ gisee lu leen yéem rek ñu jël ko tuddee ko leneen gis nga Isa judd gi mu judd te xamuñ baayam ñu ne doomu yàlla la ñu nasaraan yi loolu la ñuy wax yahud yi ñoom ñu ne Xusayru ibnullah ñu ne Xusayru bii doomu yàlla la ndax lan lim ñëw nekk xale bu ndaw ñu ne Xusayru daa judduwaat nekk xale bu ndaw ay doomam nekk mag ñu ne kon nag Xusayru ibnullah wa qaalat nasara masihu ibnullah loolu lay nettali fii waaye fii yëpp ñun lu tax yàlla dañu ko nettali pour ñu xam ne yàlla mooy dundal mooy rey
su ko neexee dekkal nit ñi maanaam dafa bëgg ñu gëm dekki loolu rek moo tax mu defal ñu ko dégg kon mu ngi noonu mu ne aw kallazi wala nga xool ki nga xam ne mara romboon na ala qaryatin ci dëkk te mooy baytul muqaddas te mooy xusayr wa hiya moom xaawiyatun muy aji daanu ala urushiha si ay téegam qaala mu ngay wax naan annaa yuhyi naka lay dekkalee haasihi lii allahu yàlla ba'da mawtiha ginnaaw bam deexee fa amaatahu nelaw loo ko allahu yàlla mi atahaamin téeméeri at la ko rey suma ba'asahu mu dekkal ko qaala yàlla ne ko kam labista ñaata fan nga fi sax qaala li mu wax qaala mu ne labistu sax naa fi yawman bëccëg aw ba'da yawmin wala genn wàllu bëccëg arab nag li ëpp boo waxee yow mu rek bëccëg la si nam waaw ma tax toujours day wax yawmun wa layla guddi ak bëccëg waaye yow mu bëccëg la si nam bu dégg waaw ñu ne benn mu ne moom benn bëccëg rek la fa nelaw wala genn wàllu bëccëg sax qaala yàlla ne ko bal labista sax nga mi atahaamin téeméeri at fan sur xoolal ila tahaamika jëm sa ñam bi wa saraabika ak sa naan lam yatasannax soppeekuwut sa ñam bi faraxut soppeekuwut wan sur xoolal ila ximaarika jëm si sa mbaam dégg nga xoolal sa mbaam mi wala nekk xalaka dañ la def wala du foofu aayatan ngay nekk kéemtaan li naa si ñeel nit ñi wan sur xoolal ilal inzaami si yax yi kayfa nunshizuha naka lañ koy dekkalaatee dégg nga su ma nag suuha topp ñu wodd ko laxman yàpp mu ne fala ma tabayyana ba mu leeree qaala wax na ne axlamu xam naa anna allaha naka yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp loo mën a gis nga ba léegi si dekkal la wax xam nga ñaar ñi waxaale yëpp si dekkal la wax léegi mu ñëw si ñetteel bi yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa mos a wax yàlla ne ko dama bëgg nga wan ma nan ngay dekkalee yàlla ne ko awalam tu'min kana gëmugoo Ibrahima mu ne ko aha kay walakin li yatma inna qalbi dama bëgg sama xol gën a dëgër gën a sax ma gën a wóolu ne xam ne ma gën a xam lu may wax nit ñi yàlla ne ko jëlal ñeenti picc mu jël leen mu ne ko rendi leen ñu rendi mu ne daggate leen mu daggate mu ne bu jaxaseel yàpp yëpp ba yàpp yëpp jaxasoo mu ne ko léegi da nga koy def ñeenti saam xam nga boo ko defee ñeenti saam bu nekk dana am yàpp beneen picc bu si nekk ñu dajale ko yëpp mu ne ko saam bu nekk teg ko si benn montagne mu jël bii teg fii mu ne ko nag boo paree téyeel benn picc benn boppam ngay téye woo ko su boobaa da nga gis nan lay ñëwee mu téye ko dégg nga mu def ko yëpp ni mu ko waxee woon téye bopp bi commencé di woo nag waaw bu wooxee benn am na ñu wax ne tan si la bokkoon mu woo ko mu yàppam yi commencé jógee fee ñëw li bokk si moom ñëw ndànk lu bokk ñëw benn bu nekk ñëw branché wu fa mu war a branché wu mu bàyyi mu naaw defaat ko beneen ba mu mat dégg loolu lay nettali fii mu ne dégg wa fàttalikul is qaala ba mu waxee Ibrahima rabbi yow sama borom arini wan ma kayfa tuhyi naka ngay dekkalee almawta way deey qaala yàlla ne ko awalam tu'min kanaa gëmoo qaala mu ne balaa aha kay walakin waaye li yatma inna ngir na dal qalbi sama xol qaala yàlla ne ko faqus jëlal arba'atan ñeenta min at-tayri si picc yi fa surhunna dégg nga rendi leen wala nga ne nga rëbbu leen jàpp leen ilayka ñu jëm si yow su majxal topp nga def ala kulli jabalin bépp montagne min hunna lenn si picc mu nekk jus an mu nekk xaaj su ma da'uhunna topp nga woo leen yati naka dañu la dikkee sa'yan di dox wala nga ne di gaaw waalam xamal ne anna allaha naka yàlla azizun aji not la si nguuram hakimun aji xaral la mu yàlla bàyyi loolu mu ñëw ci wàllu joxe te yàlla tax mu ne masalul lasina misaalu gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépassé amwaalahum seen alal yi fi sabilillahi si yoonu yàlla nee na loolu nu mu mel mu ngi mel ni ku ji benn pepp ba sax juróom-ñaari gub bu nekk def téeméeri pepp muy juróom-ñaar téeméeri pepp mu ne wallahu yudaa'ifu liman yashaa waaw moo tax mu ne masalul lasina misaalu gaa ñi nga xam ne
yunfiquuna dañuy dépensé amwaalahum seen alal fi sabilillahi ka masali habbatin mu ngi mel ni benn pepp boo xam ne am basat sax na sab'a sanabila juróom-ñaari gub fi kulli sumbulatin nekk na si bépp gub wala nga ne bépp ngóot mi'atu habbatin téeméeri pepp wallahu yàlla yudaahifu mooy fulandil mooy multiplier liman yashaaw ku ko neex wallahu yàlla waasihun aji yaatu la ngëneelam waaye halimun aji xam la lenn lu nekk ka ko yeeyoo alladina gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépensé amwaalahum seen alal fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna topp dañuy tofal maa anfaqu la ñuy dépensé man nan ak ndamu wala azan nee na bu alal boo koy joxe ko te yàlla tax waaye soo ko joxee ba pare bul ci tego ndamu diw bu taxutoon ak man mu torox diw bu taxutoon ak man li mu am du ko am yàlla nee na bul def loolu waaw bul ko ci lor tam mooy bul jël kàddu gu ñaaw di ko ci wax ndax da nga ko jàng ci kanam insha allah yàlla ne qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha aza dégg moo tax mu ne ay bis topp la ay comme mu ngi noonu mu ne lahum ñeel na leen ajruhum seen fay inda rabbihim ci seen borom wala xawfun den benn xeeti ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum den ñoom yaxsanuuna ñuy jàq yàlla ne nag qawlun wax ma'rufun ju jëkk nit ki ñëw nga ne ko nga waxal ko wax ju rafet ba mu dem te du mer ndax dafa ñëwoon di wut lu muy am si xayrun moo gën dégg nga wala nga ne ko jéggal ma ko ba beneen yoon nee na moo gën nga jox ko ba pare xas ko waaw nee na nga fexe ba gàntal ko te du mer moo gën nga jox ko ba pare xas ko waaw qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun moo gën min sadaqatin fi sarax boo xam ne yatba'uha da koy tofal azan ak lor wallahu yàlla xaniyun aji oomal la xalimun aji lewen yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla laa tubtilu bu leen yàq sadaqaatikum seen sarax yi bil man ni si ndamu wal aza ak lor nga ne su boobaa mu nga ne ko waaw kuy saraxee ba pare nag fexe yàq sarax ba kooku nu mel mu ne kalladi day mel ni ci nga xam ne yunfiqu mu ngi dépassé maalahu alalam ri'a annaasi ngir ngistal nit ñi maanaam joxe publiquement loolu du ngistal de ngistal ci xol lay jógee yow ba nga koy joxe lan nga si jublu woon ndax danañ ko jàng ci kanam dégg yàlla di wax ne dégg nga in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayr dégg mu ne nag ci joxe te yàlla taxut nga nee na nu mel mu ngi mel ni nga jël benn poussière nga jël ko teg ko ci aw xeer bu fa ndox jaaree ndox muy waame day yóbbaale suuf sa su fa ngelaw jaaree day effacer suuf sa nee na kon yow sa sarax bi fa mu tegee dëgërut de waaw dëgërut mu ngi noonu moo tax mu ne laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi comme ki nga xam wala foofu kallazi comme ki nga xam ne yunfiqu day dépassé maalu alam ri'a annaas wala yuminu du gëm billahi si yàlla wal yawmil axiri fa masalu misaalu koog ka masali safwaanin comme misaalu doj wu ratax alayhi nekk sa kaw doj wa turaabun suuf fa asaabahu jot doj wa waabilun aw yolnde ci taw fa tarakahu mu bàyyi ko saldan mu nekk kekk mooy la fa neexoon yépp dem na ànd ak ndox ma waaw laa yaqdiruuna du ñu man dégg nga laa yaqdiruuna du ñu man ala shay'in ci dara mimma kasabu la ñu fàggoon wallahu yàlla laa yahdi du gindi alxawma nit alkaafiriina ñuy weddi yàlla masalu ladina misaalu gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépassé amwaalahum seen alal yi ibtiqaa ngir sàkk mardaatillaahi ngërëmu yàlla wa tasbiitan ak ngir dëgëral saxal min anfusihim seen bopp nee na ñooñu de ka masali jannatin nee na kii jël alalam di ko joxe te ba mu koy joxe mu yàlla rek moo tax mu bëgg see am ngërëmu yàlla mu ngi mel ni ab tool boo xam ne du rab watin mu ngi nekk ci tund woo xam ne wu baax a baax la waaw asaabaha waabilun xam nga suuf su baax ñi ji fa jiwu wu baax ndox mu bari jaar fa su boobaa luy am gàncax gu baax mu ne nag misaalu kiy joxe loolu mooy lan ki nga xam ne dafa jël alalam alal ja baax moom itam mu am yéene bu sell jox ko kam ko war a jox nee na su boobaa nag misaal ba mu ngi mel ni jiwu bu baax ñi ji ko ci tool bu baax yàlla ji taw ndox mu bari su boobaa bu saxee gàncax nga mi sax noonu lay mel aka mën a joxe misaal
moo tax mu ne ka masali jannatin mu ngi mel ni misaalu ab tool bi rabwatin bu nekk ci benn tund asaabaha jot na ko waabilun yolnde muy taw fa aatan mu dikkee ukulaha meññeen ma diq fay ni comme ñaari fulani fa in lam yusibha bu ko jotut waabilun yolnde fa tallun taw ñepp moo ko dal wallahu yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna si li ngeen def mu ne ayawaddu ndax dafa ngéeju ahadukum kenn si yéen an takuna ba nekk lahu ñeel ko jannatun tool min naqiilin wa anaabin dégg xam nga lu mu bëgg a wax mu ne kii maanaam kii joxe te yàlla taxut ñàkk yaakaar gi mu ñàkk yaakaar mu ngi mel ni nga am tool boo xam ne yaa ngi ko defar ko ba mu rafet meññeef yëpp nekk fa ndeysaan fari màggat jot la xam nga tey toolu tàndarma nga ji ko mu def ay at war a ñor mu toll ba fa toppatoo ba war a jotee léegi yàlla def yow léegi nga màggat ba mën a toppatoo te yàlla boole la ak njaboot bu tuuti koo xam ne mënuñ koo taxaw gis nga kooku tey ni mu ñàkkee yaakaar ci alalam nee na kii joxe te yàlla taxul noonu la mel waaw moo tax mu ne ay yawaddu ndax dafa ngéeju ahadukum kenn si yéen tekku ne mu nekk lahu ñeel ko jannatun tool min naqiilin si tàndarma waa anaabin ak raisin tajri di daw min taxtiha sa suufam al anhaaru dex yi lahu ñeel na ko fiiha sa biir tool ba min kulli samaraati bépp meññet waaye nag asaabaha jot na ko alkibaru mag léegi moom màgge ne walahu ñeel na ko zurriyatun njaboot du'afa ñu lottu fa asaabaha jot tool ba nag ixsaarun call weer xoolal yow màggat nga léegi bàyyi fi njaboot gu ndaw goo leen war a dundal te deexa goo waaye sa alal ji yëpp mujj yàqu te njaboot gi yaa leen war a dundal te yow mën a too wuti nee na kooku xam nga loolu mooy lan te loolu mooy am ndax kii def la nga def du amoo si yàlla nga dem ba yawmal xiyaam nga taxaw fii liggéey amatut fi dara amatut fi nga taxaw yaakaar ñu fay la ñu ne la fii amoo fi dara ndax la nga defoon def na haba am mansura comme misaalu kooku la waaw dégg faasaba jot ko rek ixsaarum callu weer fii nekk na sa biir callu weer la naarum safara faxtaraxat mu dal di lakka tool ba nee na noonu la mel mu ne kazalika nekk nii yubayinu lay leeralee allahu yàlla lakum ñe leen al ayaati ayi laallakum ndax yéen tatafakkaruuna ngeen di xalaat yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm yàlla anfiqu dépensé leen min tayyibaati ma si lu baax li nga xam ne kasabtum fàggu ngeen ko dégg nga wa mimma akhrajna ak li nga xam ne génneel nañ ko lakum ñe leen minal ardi si suuf am na nag yenn mazhab yoo xam ne fii la ñu sukkandiku ba ñoom lépp dañ koy génne asaka moo xam kaane la moo xam leneen lépp luñ ji si suuf bu saxee bu ñoree dañ koy génne asaka ndax wa mimma akhrajna boo demee si mazhabu Maalik nag moom li nga xam ne fawaaki la mooy fruits yi ak légumes yi ñoom dañ fa wax ne duñ ko génne asaka dégg waaye ñee moom dañoo wax ne wa mimma akhrajna lakum jee tax dégg wala tatamannaw bu leen mébét wala tayammamu bu leen jublu ka alxabisa lu bon li minu si moom tunfiquuna ngeen di ko dépassé mu ne bul seet nag la gën a bon nga jël ko joxe ko waaw comme li ki ñu doon jàngal li mu ñu daan wax rek ne pël ba moo ko doon def xam naa man pël ñi moom samay xarit lay waaye nee na pël bi daal dafa def bu compté juróom-ñeenti gox rek fukkeel ba mu teg pour azaka ba mu paree yàlla natt ko nag fukkeelu yam teg yëpp rafet gën a rafet ya nga xam ne moom la bàyyi fee mu xool ba si kanam rek mu ne yàlla mu wecceem bii waaw nee na bu demee ba si kanam mu yëkkati benn ne yàlla bii daal moom dama koy wecc waaw jël teg ne bu seetaatee bu rafet rek mu jëlaat wecciwaat tegaat ne ba mu jeex waaw yàlla noonu lay nattoo jaam bi ba xam yow sa gëm yàlla fu mu toll waaw boo ne yenul ñuy indi boo ne juróom-ñeent rek ji ñëw ne fukk nga ne ko tegal nii waaw mu xool ni gis ni moo gën a rafet mu ne nag léegi da koy wecc yàlla yàlla ne déedéet wala tayammamul xabiisa bu leen jublu la gën a bon minu si moom tunfiquuna ngeen di ko joxe nee na bul joxe loo xam ne suñ la ko joxoon walastum bi aaxisihi doo ko jël mukk illa an tuxmidu lu dul ngeen gëmmu fii si moom loo xam ne buñ la ko joxoon yow soo ko bëggee jël da ngay rus rek jël ko mooy tax waaye bu taxutoon loolu doo ko jël wax la moo xam leen ne anna laaha naka yàlla ganiyun aji oomal la xamidun aji ku ñu sant la ak seytaanu saytaane nee na boo bëggee saraxe wala nga bëgg a joxe seytaan da lay wax ne toppal ñi rek boo nekkee di joxe bu yàggee yow dara dootoo ko am waaw
asheytaanu seytaan yaxidukum da leen di dëkk alfaqra ñàkk wa yamurukum mu digal leen bil fahshaa'i ci lu ñaaw wallahu yàlla yaxidukum mu ngi leen di dëkk dégg nga maxfiratan njéggal minhu bu jógee ci moom wa fadlan ak nga neen wallahu yàlla waasixun aji yaatu la alimun aji xam la yàlla yuti mooy joxe alxikmata xareñ man yasha ku ko neex muy xam-xam dégg nga yàlla moo koy joxe ku ko neex waaye wa man yuta ku joxeef na ko alxikmata xam-xam muy xareñ faqad uutee joxeef na ko xayran yiw kasiran bu bëri wa ma yazakkaru du waaru illa ulil albaabi lu dul borom xel wa ma anfaqtum lépp lu ngeen dépensé min nafaqatin si dépense aw nazartum wala ngeen nazir ko min nazirin nazir mooy dafa am loo bëgg di ko wut amagul nga ne yàlla maa ngi ñaan nga may ma lii su ma yàlla mayee lii danaa la defal nangam comme si misaal nga am looy lijjanti dossiers yi jafe lool nga ne ko lii de su ma ko amee yàlla danaa woor ñetti fan loo soo ko defee nag yàlla may la loola ba pare te defoo ko yàllaa ngi toog di la xaar ndax ña koy def ña koy joxe nasir ba mu mat yàlla da leen di tagg kon nag ñi ko du joxe ndax mu ngay wax naan yufuuna bin nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira dégg waaw illa ulil albab yu aw nazartum wala ngeen nazir min nazarin fa inna allaha naka yàlla yaalamuhu xam na ko wa ma li zalimina déet di ñeel tooñkat yi min ansaarin ku leen di dimbale yàlla in tubdu su ngeen feeñalee ak sadaqaati sarax yi fa ni xam maa baax na hiya nee na saraxe si biir nit ñi léeg-léeg dana baax lool nga def ko ndax soo ko defee am ñeneen ñu la si toppandoor waaye nag wa in tuxfuuhaa su ngeen ko nëbboon wa tu'tuuhaa ngeen jox ko alfuqaraa ñu ñàkk ña ko yelloo fa huwa loolu xayrun lakum moo gën si yéen dégg fa huwa xayrun lakum dégg nga te sax bu boobaa wanu kaffir danañu baal xankum si yéen sayyi'aatikum seen bakkaar yi wallaahu yàlla xabiirun aji dañ kumpala bi maa taamaluuna si li ngeen di def laysa aleykum waru leen junaahun bakkaar wala foofu laysa aleykum hudaahum kay la wax laysa aleykum warul la hudaahum seen ak njub maanaam nga jubal nit ñi du yow la war de yow lii la maanaam mooy orientation bi waaye nag danañ jub moom walakin waaye allah yàlla yahdi mooy jubal man yashaa ku ko neex wa ma tunfiqu lépp lu ngeen dépensé min xayrin si lu baax fa li anfusikum ñeel na seen bopp wa ma tunfiquuna du ngeen dépensé nag illa butigaa lu dul sàkku wajhillaahi jëmmi yàlla wa ma tunfiquuna lépp lu ngeen dépensé min xayrin si lu baax yuwaffa danañ ko matalal ilaykum si yéen wa antum te yéen laa tuzlamuuna defu leen tooñ ba wàññil leen dara mu ne bu ngeen di jox nag na ngeen jox lil fuqaraa ñu ñàkk ñi allazina ñi nga xam ne uhsiru te jëf nañ leen fi sabilillahi si yoonu yàlla lii bi muy wàcc li ko taxoon a wàcc mooy ahlu sufa dafa am ñoo xam ne ñoom lañ doon tuddee ahlu sufa buñ ko waxee mooy bi ñu tabaxee jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare dañ fa tabaxaale benn mbaar boo xam ne dafa dend ak moom ñu néew doole ñi nga xam ne amuñooñ fu ñu dem ñoom foofa lañ daan toog fa lañ daan nekk bu lekk jotee yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen di séddale ne leen dem leen si kër diw ñii mu ne dem leen si kër diw ñii mu ne dem leen si kër diw ñeneen ñi mu ànd ak ñoom comme ni ko Seydi Hadji Malick waxee sa tiraz ba ñeneen ñi mu ànd ak ñoom jox leen ñu lekk ñooñu nag yàlla nee na ñooñu nag leen jox ñu néew doole ñooñu nga xam ne mënuñoo dem laaji ak ñan ñi nga xam ne nii tey dañuy nekk si yoonu yàlla dem di jihaati ak ñan ñi nga xam ne dañuy nekk si daara yi di liggéey moo tax aaya bu naqadee firi la si ab sëriñ daara bu ko waxee rek ñu ne boppam moo tax ñuy wax waaye fekk loolu la alquran wax ñi nga xam ne nii tey daara ji da leen a tënk ba mënuñoo dem fenn mënuñoo tukki mënuñoo wuti leneen mënuñoo def leen yàlla nee na ñooñu nang leen jox mooy lil fuqara alladina uhsiru ñi nga xam dañ leen a tëj fi sabilillahi si yoonu yàlla ñoom la yastatihuna duñu mën darban tukki fil ardi si suuf mënuñoo dem fenn li si am nag mu ne yaxsabuhumul jaahilu mu ne ko xamul dara bu leen séenee day yaakaar ne axniyaa ñu am alal lañ dina taxaw foofu ngir fegu gi ñu fegu ba duñ dem di laaj kenn waaye yàlla ne noo leen di xàmmee mu ne taarifahum dañ leen xàmmee bi siimaahum si seen mandarga la yasaluuna naasa du ñu laaj kenn ilhaafan di lëjal nit ñi mooy di lakkal fu ñu toll rek di dugg si nit ñi di laaj duñ ko def yàlla ne wa maa tunfiqu lépp lu ngeen dépensé min xayrin si lu baax fa inna allaha naka yàlla alimun aji xam la bii si loolu allazina gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépensé amwaalahum seen alal yi bil layli si guddi wan nahaari ak bëccëg sirran si lu nëbbu wa alaaniyatan ak ñu feeñ fa lahum ñeel na leen ajruhum seen fay inda rabbihim seen borom wala xawfun déet benn ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum déet ñoom yaxsanuuna ñi jàq allazina gaa ñi nga xam ne yakuluuna dañuy nekk ar riba laa yaqumuuna duñu taxaw
illa kama yaqumu alladi illa kama yaqumu lu dul comme ni nga xam ne dana ko taxawee alladi ki nga xam ne yataqabbatahu fàdd na ko wala laal na ko a shaytaanu shaytaani min al masi nee na kii am saddum jinne ni muy doxee bu ëllëgee yowmal qiyaam lekkatu riba yi noonu la ñuy mel mu ne daalika li waral lool balaa ñoo lekk riba bi annahum naka ñoom xaalu wax nañ naan innamal bay'u naka jaay mislu riba xam nga jaay da ngay jëndee fukk jaayee ñaar fukk wala fukk ak juróom léegi nag ñu ne kon moog riba ayam yàlla ne déedéet man maa daganal bi xaraamal bi wa ahalallahu al bay'a yàlla moo daganal jaay wa harama mu xaraamal ar riba fa man jaahu ku dikkee ne ko maw'izatun ak waar min rabbihi bu jógee ci boromam fantaha mu daytalu bàyyu riba kon nag yàlla nee na ku dégg loolu nag bàyyi riba ba nga doon lekk fa lahu ma salafa lan sa jotoon a lekk baxal naa la ko yaaku moom waaye wa amruhu ay mbiram ilallahi jëm na ci yàlla waaye wa man haada ku ko xam ba pare delluwaat ci fa ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa safara hum ñoom xaaliduna way sax lañ dàkk fiiha sa safara la yàlla nee na riba lu mu bëri bëri bis dana ñëw yàlla yàqat ko lépp te bu yàqu day yàqaale leneen yam xaqu dana effacé dana dindi dana wàññi allahu yàlla ar riba wa yurbi dana bénéficial as sadaqaat yi sadaqa yi wa sarax yi dégg nga wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla kaffaarin képp kuy weddi asimun kuy def bàkkaar mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu saalihaati ñiy def farata yeeg naafila yi wa qaamu ñuy taxawal asalaata julli wa aatu ñuy joxe azakata azaka lahum ñel na leen ajruhum seen fay inda rabbihim seen borom wala xawfun di ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum den ñoom yaxsanu nañuy jàq ya ayuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla wa zaru ngeen bàyyi maa baqiya la des min a riba si riba maanaam dafa fekkoon sahaaba yi am si ñoo xam ne dañ daan lebalee xaalis bu ñu lebalee xaalis buñ leen di fay lañ leen di fay day ëpp maanaam daf ko fekkoon gaa yi daan ko def ba l'islam ñëwee nag gaa yi dugg ci l'islam yàlla nag ne leen képp koo xam ne yaa ngi doon lebale alal ba pare soo lebalee xaalis ñu war laa fay lu ëpp maa ngi lay wax ne loola na nga ko bàyyi la nga jotoon a lebale na nga jël sa alal kese la sa des nga bàyyi ko li nga xam ne nag moo njëkkoon a jiitu yàlla baxal na la ko mu ne la ngeen si jot a joxe sax su ngeen ko mënoon a baxale ngeen bàyyi ko moo gën su boobaa ngeen am si tiyaabo yàlla dégg nga wala bi yasul moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah ragale yàlla wa zaru ngeen bàyyi maa baqi yàlla des mina riba in kuntum nem nekk ngeen mu'minin di gëm yàlla fa in lam tafalu su ngeen ko defut fa'zanu na ngeen préparé na ngeen xam ne bi xarbin ci xeex boo xam ne minallahi mu ngi jàll jógee si yàlla wa rasuli ak yeneen tam wa in tubtum su ngeen tuubee fa lakum ñeel na ru'us amwalikum seen bopp alal yi laa tazlimuuna du ngeen tooñ wala tuzlamuuna deful leen tooñ mu ne nag su fekkee nag ka nga lebaloon jamono bi nga koy xam dafa nekkoon ku ñàkk wa in kaana bu nekkee su usratin borom jafe-jafe fa naziratun nañ ko muñal ila maysaratin ba yomb wa an tasaddaqu su ngeen ko mayoon tax de xayrun lakum moo gën si yéen in kuntum dem nekkeen ngeen taalamuuna di xam moo tax xaalis soo xasee lebale xaalis moo xam benn dërëm nga si nar a tegaat buñ la koy fay dafa xalaat waaw xaalis dégg nga xayrun lakum in kuntum taalamuun wattaqu ragal leen yawman bis bi nga xam ne turjauna def na leen delloo fii si bis boobu ilallahi jëm si yàlla aay bi moo mujj a wàcc si alquran su fekkee ne dañuy xool ci wàllu atte al yawma akmaltu lakum diinakum moo mujj a wàcc waaye nag su fekkee min dégg nga si aay yi nañuy wàccee bi si mujj a wàcc mooy wattaqu ragal leen yawman bis bi nga xam ne turjauna def na leen delloo fii si bis boobu ilallahi jëm si yàlla summa tuwaffa topp ñu matal kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu fàggoon wahum ñoom laa yuslamuna defu leen tooñ sadaqallahu al-azim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin